jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ñu ngi jëm ci bés bu mag muy bésu le 6 novembre ànd ceeg Jambar production woowoon nañu ci bés bu mag ci diggante Sokh ak Franc bés boobu dootu ñu ko fàtte ñu jóge foofu ñu ñëw ci bésu le 6 novembre Papa Sow ak Siteu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu réew mi di nuyu biti réew Papa Sow la ñu jàkkaar loolu wuré wa dem na gën Babacar wuré wa dem na këng waxe mag dem na ndeng saali waaw foofu bàgg war mbaam def faaw jël la am kan nga jàkkaar loolu Babacar Papa Sow le piment comme niñ ko xamee doomu Parcelles Assainies koo xam ne duma ko jërëjëf kooku soppe la bàyyi bàll mbu ñu jug taxaw non bu bëggee taxaw du baax bu jigee du baax ñun jóg da ngeen di gaaw nag da ngeen di sóoraal ñun ñoo sama gars yi sama waa mbokk yi waa gars yi yéen ay noppi yéen caméraman yi vraiment bàyyi baax la ubbi la ay mbokk yi jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di am mbégte ak contentement bu mag mbokk yi di leen xamal ne ñu ngi jëm ci bis bu mag muy bisu le 6 novembre kan lañ ci àndal Jambar production mbokk yi Jambar production woowoon nañu ci bis bu mag boo xamante ni dootuñu ko fàtte souvenir indélébile la ci arène nationale waaye tey Siteu ak Papa Sow lañ ñu indil le 6 novembre Jambar production jërë ngeen jëf ñu ngi leen di félicité bu baax a baax ndax bis di ngeen ñu indil bis bu rëy la ci wàllu lamb Babacar kan nga jàkkaar lool Baye Ball muy ci jàkkaarloo moom mooy Papa Sow ko déggul tamit xam nga ko ci sport Sénégal bi ñuy wax lamb yaakaar naa ne bokk na ci royukaay sport lamb tey parce que nag yaakaar naa adversaire bi muy bëreel ñàkk na ki ñaan ba di ko wax muy Siteu te loolu mooy li am te loolu di ko may ma hygiène de vie bi maanaam fonk li muy def man li muy def waaye nag Baye Ball la loolu xam naa buñ ci duggee dinañ fa yàgg dañ koy bàyyi daa guddi nanu ko dem ak moom ci question yi rek Papa Sow ñu ngi lay nuyu di la ziar fekk nañ la tey Parcelles Assainies boo xoolee presse bi bëri na fi say mbokk ñëpp génn nañu Papa nga jëm ci bés boo xam ne depuis ñu ko dooree ba tey dañ ne Papa Sow day nooyal rek loo wax rek Papa sotti ci ndox mu sedd mu wàcc Papa Sow lu xew seetaan nga jon waar yaa mu ngi lay seetaan looy wax waa Sénégal Papa. waaw salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp ak mbokk téléspectateurs yëpp di leen jaajëfal yéen ñi fi teew bàyyi finité yëpp balaa maa dem fenn damay nuyu kilifa yi nga xamante ne mooy tey kilifa Parcelles mooy les experts ñu nuyu ñëpp kulifum nag gis seen taxawaay gis seen yéene fii ci Parcelles Assainies di leen di jaajëfal nag waa Parcelles Assainies 1 ba 26 waa Grand Médine waa Patte d'Oie waa Fadia waa Cambérène ñu ngi nuyu ñëpp nag kilifa yëpp ak Yoff ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwul kenn quoi waaw ñu ngi nuyu Dakar yëpp nan nga waajee sa Siteu Papa gars yi nañ boobu ba tey da ngay nooyal Papa lu xew waaw mais xam nga ñun ay sportif la am loo xam ne wax sax bëree sax dootul neex jëf bee daal man ku ma xool xam ne pare naa pour joxe sama bakkan ci le jour ji pare nga pour joxe sa bakkan pare naa pour joxe sama bakkan ci le jour ji mais nekk fii di dagga sante yu non néew ma ci logique boobu sax mais Babacar ku xam Siteu xam ni ku mën a déstabiliser adversaire waaw loolu mën na ko lool ndax arène nationale da koy duy ba mu fees Papa nga ñëw Siteu nga ñëw stade fekk supporteru Siteu yi duy ko ba mu fees est-ce que loolu du la déstabiliser waaw loolu c'est des complexes ñun bu ñu delloo ginnaaw tuuti ñu parle pour 2002 Sénégal bu joué France ñetti Sénégalais fa nekkoon te France da leen gagné sportif bu pare dëgg biir jàmm gën stade Mbao bu ñu bëggee ñu yóbbu fa làmb jëm bés boobu duma ko daan ko maa ko mën fuuf nga duma ko ma duma ko daan ko Papa yaa niveau baa ngay yéeg de nga ne nga duma Siteu daan stade Mbao bi laa stade ba waaw amee terrain sax xam nga fu ñu entraîné wala terrain bën waaw ñu dem organiser fa combat bi Papa daa mel ni 10 combat du am benn ma doon ko 11 fukki combat ma gagné ko 11 fois dina am benn bu mu ne daanu waaw dina am benn bu mu ne daanu ma doole ko beneen muy 11 yaa ngi foo teg loolu dàq bëri la ëpp doole la wala gën a min lamb la xaw ma dàq bëri la xaw ma ëpp doole xaw ma dàq xaw ma min lamb pas-pas la ak tolluwaay toll naa ci est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi ndax Siteu dafa xarañ ci wàllu xeex bi gauche ba loxo càmmoñ ba bu bëggee ñu jàngal ko xeex ngeen jàngal ko xeex mais Papa combat boo xam ne bi ngeen ko waree bëri dafa yàqu woon te ba muy yàqu dañ laa gaañ kera mu nekkoon lu la naqari ndax kera ku nekk xam na ne am nga naqar nga jëmaat ci bés ndax keras da nga xaaju ne da ngay bëri say mbokk ne la doo bëri bés boobu ñu tëggaat ko tey Papa lan la war a yëpp maanaam ban deret moo war a yëngutu foofu waaw deret bi la yëngutu rek mooy dafa am lu fi jàlloon waaw maa ngi profité mooy ndaw si toogoon fii rek jëkkëram mooy président zone C madame Diouf may dem maa ngi koy nuyu grand Omar Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax a baax muy président zone C di nuyu président zone B Abdou Wahab
ñoom nee na ba passé def erreur bu mag a mag mooy nawetaan dafa am jour boobu noonu ñoo taxaw ne ren combat bi le 6 novembre nawetaan du am parcelle jeunesse ñëpp dañuy mobiliser wu 11 heures ñu dem lamb ji léegi bu demee lamb ji nag amul loo xamante ne maa ko teg sama loos maa koy gàddu maa koy doxal maanaam kon su ma la déggee mobilisation ba Siteu defoon ba fees arène nationale tel bi yoon doo ko bàyyee loolu manquement bu ndaw la woon rek gars yi ñoo gis ma nekk làqatu entraîné gis ñu ma entraîné pour ñoom Papa Sow nangam ni ma jëloon combat à la légère mais ñi ma ñëw dugg seen biir ñu gis ma may entraîné may liggéey ñu ne lii fête la mais tey dañ fi gis Papa Sow tey dañ fi gis parcelle ñëpp génn Modou Lo Franc Góoru Sok dafa mbër Alboury ay champion ay Alboury ñoom lañ fi gis Lamine Jamono bis bi moo toll noonu wala adversaire bi moo toll noonu ñu gis la nga contact ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo bés bee toll noonu laalante bu neex de sang waaw Modou ñoo fii nekk fii géej dañuy nekk bu entraîné par ñu fay nekk ba 21 heures toog waxtaan di foo di entraîné di bërantu ba 21 heures bu entraîné bu gaa yi ñu fii dama ne bés bee toll noonu wala adversaire bi fii la ñuy toog di foo loolu nag avant maa ñëw sul da nga lekk da nga xama dañ sama lekk xawma luqi sa lañ waaw léegi ndax booy parcelles yi boo gisee tey Pastef bi am ci man waaw ku nekk danaan ma combat bi maag yow ba foo mënoon dugg si stade bi si biir géew bi ànd ak yow jàppale la ci biir dama koy def te wane nañ ko tey boo gisee nii muy dóor dóoraat Rock Énergie parcelle mbooloo sak campagne bi daan jaay waa ñaam grand bi mbooloo ku lim da ngay juum Rock Énergie kenn teesul saa ñaambur ñoom ñëpp wax naa leen ñoom ñëpp booy ñëpp tey gis ngeen ci def naa parcelle ku xam lamb parcelle xam nañu tey kenn desul kon nag amul suñu awma lu rek di leen sant leen gërëm te yaakaar gi am yàlla bu mu tas yàlla bu mu tas mën na am yaakaar combat bu gaaw mën na gaaw mën na yëpp ça dépend si man sama condition la baax na mën na ndax man li temps bi ñu jox moom laay fooyee fii temps bi ñu leen jox temps bi ñu jox CNG man moom laay fooyee fii mu gaaw mu yéex si ta mooy bañ est-ce que amoo temps boo ko fixé non du ma ko fixé benn temps du ma fixé benn temps mais bu bëggee man li ma bëgg moom mu bëre ba lang bëre ba lang mais papa sa première sortie en tant que bañ teree Jàmbaar Wrestling Academy ba tey bëri waaw tey muy sa première sortie waaw yaa sa diggante Papa Sow ginnaaw li Lamine wax kii comme Siteu combat bi yàqu na yàqooti naka nga préparé waaw loolu du am solo Papa Sow nekkoon na passe tour équipe la boo ñëwee Jàmbaar tamit Wrestling Academy Jàmbaar tour la li am solo mooy Papa Sow moo am solo Papa Sow moo am solo léegi amul solo tour équipe bi mooy leen wax nii ne booy dem ci dëkk bi ngay jëm amul solo xam saa nga dem États-Unis xamoo fa kenn yoroo agent de poste États-Unis bi day métti yow mais boo nekkoon Sénégal bi yor sa xaalis dugg ci hôtel yu baax yi dugg ci nangam loolu am solo non ba passé face à la presse am na boobu ñu ngi koy wax mais waxuñu ko ci contexte mobilisation la wax boobu dañoo nekkoon côté bee spécial bi entraînement côté bu dafa am woon place bi quoi mais gars yi bëri daal ñuy seetaan entraînement pour ñoom xam nga ndax xam nga boo tegalee ñaar defet gars yi bëri dañu commencé teewu mais bi yàlla defee ñu jege ci fii ñoom ñu ñëw di ànd ak ñun ci gis affaire yi di yendoo ñun non nee na kii waxuma la Siteu waaye Papa Sow warul bëri Siteu dafa war a bëri Siteu keneen lan saat si pare daanu jox keneen mu tax ngeen bi kooku daanu keneen tax ngeen bi si ngoon déet waay waaw loolu la war a demee Papa la 6 ban Papa Sow day xaar Papa Sow bi daal ñëw la ñuy xaar fulla ak fayda ak jom ngor bi daan dugg tuuroo soow mi sangoor yi wër ko mu def rentrant bu doy waar bàyyi dem ba sàjj mu lang tuuti xaw a laagaat yooyu est-ce que loolu mën nañ koo xaar loolu mënul ñàkk loolay am sax incha allah rabbi buñ fa ko jàmm ak salaam sañ dina sàjj waaw tuus mu rëy waaw bëre bu rëy daan bi incha allah ji li demal Siteu def ne ci ay waxam mën na la may tànk nga jël tànk góosam yegg ba ci kaw ba fu la neex te ba fu la neex te tiitul ci yow loolu ci wàllu bëri tànk ba Siteu tey bu la joxoon tànkam di nga bëri moom wala ci tànk yi nga jëm parce que moom nee na sa xalaat bi yëpp mooy ci tànk bi moom nee na day mayeeg ay mayeeg lebale man mayuma lebaloon sama xaalis liquide laa yor damay jënd waaw ba man leblewu ma mayuma ñaanuma damay jënd nee na day jënd damay jënd la yor la wax tànkam boobu waxuma tànkam bi moo fa egg waaw ban tànk fan may tànk lu may dem mu may bu ma may dara lu may lépp laay jëlee lu may dara mais Papa Siteu ñeme na la trop lu waral loolu maa ko gën a ñeme fuuf ñeme na la trop maa ko gën a ñeme fuuf yaa gën a ñeme fuuf papa gannaaw bi ma la nuyoo sant la sant ñu nga àndal ñëpp dañoo gis Siteu ne dafa bëgg a bëreeg yow ba amateur yëpp kontaan ne da lay ñaan yéen ñaar ngeen taxaw bëre ba amateur yëpp kontaan nee na loolu la bëgg ak yow le 6 novembre bu eggee ci loolu xam nga lu mu ciy déggee jëlee accam bu ngeen defee loolu ci loolu accam lay dégg acam top 5 mais Papa est-ce que du Siteu dafa teel a lire combat bi parce que koo xam Papa Sow saa bu arbitre sifflé day dox sa kaw ñu ne Papa Sow ñu ne forum ñu ne wër ndomba la est-ce que Siteu teelu lire combat bi maanaam gis nga
quelle minute la dinañ ñëw tijji par force nga ne loolu du tey nga yor caabi mënul bañ li ma bëgg a def mënu ci dindi virgule incha allah nga ne ndox du bàyyi yoon non mënu ci dindi virgule nga ne loolu du su ma ko jàppee bu ma neexee dama koy wër ndomb bu ma neexee dama koy yannu bu ma neexee damay def leen ak leen war ndomba njool est-ce que waaw bu ma jàppee tànk mën naa si def téeméeri prise ak juróom-ñaar te boo ci def du ko arrangé waaye dëggal ma téeméeri kele ak juróom-ñaar mën naa ko def papa looy tàggatoo léegi lan lay wax Baye Demba ak Djili Seck waaw moom Djili Seck mi ñaari Baye Demba pour sensibiliser en tant que mbër mu mag waaw aja waa Médina dañ lay xaar dañ la gëj a gis nee nañ nag di nga ñëw wala doo ñëw dañoo bëgg loolu mu leen ak waa Fass gis nga loolu dëgg nag loolu avant maa ngi profité nag maa ngi profité di wax waa yaa booy fis ma la jàppee yow waa Fass moom maa ngi leen di woo kullihum ndax ñoom ñoo def seen téléphone ñoom dañoo bëgg foofu ay car ñëw ñoom ñoo ma ko wax seen bopp vraiment ñu ngi si liggéey boobu noonu maa ngi jaajëfal ñëpp li mu gàtt gàtt ñoom nee na daal bëgg na fa sax jëlee sax bu dee 5 car ñu jëlee ko 5 car def seen bâche indi ko loolu nag mbégte la Médina ka zalika noonu wax dëgg yàlla ñoom ñu ngi may poussé quoi vers la victoire maa ngi leen jaajëfal ñoom ñëpp nag pour sensibiliser ñaari camp yi waaw ñu jàmm gën ak parcelle ñu changé waa parcelle yëpp di leen wax ni ñun li ma dégg gars yi di wax daal bu ngeen def fête boo xamante ni kuy ñëw na nga sangu ba seet ñëw ñu añee stade bi ñëpp ñu bëggal leen ala kulli haal gars yi amateur yi kaw dinañ gis ambiance dinañ gis combat yu neex dinañ gis grand combat bu neex a neex a neex a neex buy dem tamit ngay wax ñaari géwél yi koy tëgg ñaari baj géwél yi Baye Demba ak Djili non Djili leen quoi Djili bokk si Baye Demba ak bat géwélu waa Kër Siteu ñu ngi leen wax rek ne sport la rek sport la yàgg nañ tëgg ay combat nekku seen ay lamb teggil rek moom passé woon Siteu la bu ñu tëggee pare ñu taxaw ne rek gars yi egg li liggéey bu mat incha allah papa ñu bàyyi la nga tàgg ci yow papa waaw wax ñu mujj rek mooy ñu ngi woo ñëpp nag parce que 1 ba 26 bu leen ragal ñëw leen ñu dem incha allahu rabbi maa ko géré jàmm gën daa ni moo gën a jege maa ko géré Carkindaale doo wala Turkinda Carkindaale doo wala Turkinda